mbokk tey dañ leen a dajaleel ñeent fukki jàngat ak ñaar yu am solo ci àdduna yoo xam ni mën naa changer sa dund ci ni mu gënee waaye balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir mën a jot lépp luñ dugal. ñaar ñii duñu mës a jàng ki dul laaj ngir kersa ak ki dul laaj ngir rëy rëylu. li ëpp solo ci àdduna alal mënu koo jënd. alal mën naa jënd lal waaye mënul jënd nelaw, mën naa jënd téere waaye mënul jënd xam-xam, mën naa jënd kër waaye mënul jënd famille, mën naa jënd ordonnance waaye mënul jënd wér-gu-yaram, mën naa jënd ay militant waaye mënul jënd ay soppe. del rafetal jëm ci nit ñi sa kem kartan te bala ngaa critiquer kenn nanga ko xool ci sa bopp. képp koo gis mu aay ci dara tolloon na ci jàng, kon bul méngale say commencement ak tolluwaayu ñi la jiitu. amul waxtu wu gën a baax pour commencer waxtu wi nga tollu tembe. dundal sa dund ni nga ko bëggee te bul nangoo doon copie ci kenn. lépp loo am tey di nga ko ñàkk suba, loolu règle la bu amul benn exception. àdduna école la, kon fexeel bis bu ne jàng leçon bu bees. mësuma rëccu ci noppi gu ma noppi, waaye rëccu naa ay yoon ci kàddu yu ma wax. bul jéem a kontaan loo ñëpp, ndax loolu kenn mënu ko te boo ko jéemee fàtte sa bopp. del may ñeneen ñi deuxième chance, ndax nit ku nekk mérité na loolu. régleel say problème nu mu gën a gaawee, ndax lu mu gën a yàgg gën a naqaree régler. mën ngaa jàng ci échec lu ëpp li ngay jàng ci réussir. mënoo forcer kenn pour mu bëgg la, ba ci sa doom. sa daanu du sa échec fekk jëloo décision bàyyi ko. bépp nit boo xam am na jikkoom bu la umb, kon teeyal bu baax ci sa digganteeg nit ñi. mën ngaa jéggal ki la war, waaye bul dof mukk ba wóolu ko beneen yoon. doo jàng dara ci àdduna boo jàppee ni foo toll yaa war a nekk ci dëgg. àdduna comme téere la, mënoo jàng paas bu bees mukk fekk limoo bi paase. ñenn ñi duñ la mës a jàppale ndax dañuy ragal kan nga war a doon boo réussiree. bul mës a àtte nit ñi ci seen jëmm, ndax garab mën naa bari dégg lool te meññeef ma neex, waaye mën naa naat lool te meññeef ma wex. liy ñëw ci lu yomb du sax, waaye liy sax du ñëw ci lu yomb. wax ay caabi la, boo xamee ni nga koy utiliser mën ngaa tijji xol yépp te gémmiñ yépp. yoon wi gën a metti mooy wi ngay dox yow kese, waaye mooy yoon wi lay def ki nga bëgg a doon. bul financer alal fekk téyewoo ko ci sa loxo. sa digganteeg nit ñi comme ay dàll la, saa boo ci yégee mettit mooy du sa pointure. bul mere nit ki ndax daa tas sa yaakaar, waaye mereel sa bopp ndax dangaa wékk sa yaakaar ci ko jël. cadeau bi gën a rëy boo mën a jox nit mooy sa yitte ak sa temps. amul benn koom-koom ci àdduna bu gën xel mu dal. àdduna du sax mukk ci menn melo, boo nekkee ci mbégte bànneexul, boo nekkee ci naqar xamal ni du sax. bul musa fàtte ki la taxawu bi nga nekkee ci ay jafe-jafe, waaye bul fàtte tamit ki la teg jafe-jafe yooyu. ak loo man li ngay def, bis bu ne del bàyyi xel ni am na ku la ko dàq. mën ngaa liggéey 20 at pour am way wu rafet, waaye mën ngaa yàq lépp ci juróomi minute. bul musa stressé ci ay mbir yoo xam ni mënoo koo contrôler. xamal bu baax kañ nga war a wax déet ak nan nga ko war a waxee. bul yàq sa temps ci setal sa bopp, ndax nit ñi liñ bëgg a dégg rek lañuy dégg. sa wér gi yaram mooy li gën a riis ci sa dund. tabaxal sa réewi bopp, boo ko deful keneen lay jël pour nga tabaxal ko ay réewam. bul ragal a def ay njuumte, ndax ci say njuumte ngay jàngee niñ koy moytoo. bu xeex mënul ñàkk njëkk la dóor tana dal. dëgëralal sa relation ak sa borom bi nga xam ni moo la bind te bind lépp lu mën a doon. mbokk boo amee jot ñu ngi lay ñaan nga wax ñu ci commentaire yi ban moo la gën a neex ci yi ñu la wax, te bul fàttee abonné ci chaîne bi.